أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. يا همة الشيخ احضرنا في هذا المحضر، وتعتف لنا بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار. ينبكوا جروب متحابين في الله أقبل من يسير في بلاتفورم يب دي زيار يب دوين دوكيل في ويكيل بي تينك نك ديماش 7 août 2022. Et inshallah ñu ñëwaat ak yeen ci benen dars. Ñu ngi ko xamé té inshallah sira lañu waron def. Waye xamna né dañuy muju def rek hadith ndax té xam ngeen ko ñu ngi jublu xew xew bu mag, xew xew bu mag. Xew xew bu mom moy tamxaret. Tamxaret ñu koy gëna xamé ci al-Ashura. Ni ko gëna xamé ci Ashura bo nak am ay sunna yu ci nek ak ay mbir yu ci mëna def, motax ñu néwon ñu profito inshallah waxtaan ci lolu pour que mbolem ñun ñëpp ñi nga xamantene ñu ngi nek ci plateforme groupe mutafahabina fillah ak ñi nga xamantene ñoy ñu ci suivre ci MCM TV yëpp ak mbolem plateforme yëpp ñu waxtaan ci Ashura ba nga xamantene dinañ ko mëna def, te def ko ci ni nga xamantene mo gëna dëppoo ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li ëpp ci téré yi nga xamantene ñun moom lañuy topp di wax, malgré que am na ay yeneen wuute yu bari ci yeneen mazahib yi, waaye ak itamit ñu dëppale ko ak jàngale mag ñi, ni nga xamantene ñoom suñu mag ñu baax ñooñu moom lañuy bàyyee comme héritage mooy asar. Tam xarit nak buñ koy wax bo koy firi ñi ëpp dañuy wax Ashura. Ashura nak moy 10e, Tasu'a moy 9e, waaw, c'est à dire 9e jour ak 10e jour. Boko sello ñu bari dañuy wax Ashura te mën na am sax xamuñ lu Ashura di firi. Ashura moy 10e jour, dégg nga, 10e jour bobu nga xamantene moy nekk ci année musulman bi, jël benu de nga année bu bees bi, ndax ci année musulman buñ koy compté moom si 10e jour bi si la de nga année bi di commencé waat, malgré que par exemple compté wuñ ko si le 1er bi sax. Moo dañuy profité aussi di ndokkeel umma islamique bi yépp ak itamit mboolem julli di fekk fu munti nekk. Ashura boobu nag di 10e jour bi ak Tasu'a yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amna lum si wax, ndax na ñëw na ci hadith bo xamantene Abi Hurayra rek moko solo mu wax ne dañu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Muawiya dafa wax ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne bés bii de muy Ashura, dégg nga, bés bii mooy bésu Ashura, mooy bésu fukkeeri fan ci Muharram. Mu ne yàlla de farataalul si moom pour mu oor ko, waaye nag man tey oor naa ko. Képp koo xamantene soob na la na nga ko oor, kum neex itamit bu la neexee mun ngaa dog. Loolu d' accord nañ na hadis bu wër la, mooy ne Bukhari ak Muslim solo nañ. Oor Ashura mooy fukkeelu fan bi ak fukkeel ak benn bi, wala fukkeel wala juróom-ñeenteel bi, yooyu du farata, sunna la. Ndaxte Aïcha wax na ne jële nañ si moom mu wax ne mu ne bésu fukkeel ci Muharram bés la boo xamantene waa Quraysh dañ ko daan oor ci jahiliya, mooy ci avant l'islam di ñëw. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itamit di ko daan oor njëkk ñuy farataal si moom koor. Bi nga xamantene ñëw na nag Madinatul Munawara, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu digal nit ñi ne leen mun ngeen woor fukkeelu fan boobu, mooy bésu tamxaret. Xam nga ci juróom-ñeenteeli fan bi lay nekk si guddi bés di fukkeel, fukkeel boobu la ñuy woor. Mu ne bi nga xamantene nag yàlla faratal na Ramadan mooy oor weeri koor,
yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di wax ne ah léegi nag képp koo xamante ne neex na ko kum neex mun ngaa oor dégg nga ba sutam xarit kum neex itamin mun nga ko bàyyi. Loolu xadis la boo xamante ne Aïcha moo ko solo. Xam nga boo seetloo alquran buy wax ci mbiru koor bi nga xamante ne mooy koor gu mag yi daf ne ee yéen ñi nga xamante ne gëm ngeen farataal nañ si yéen koor comme ni nga xamante ne noonu lañ ko farataale woon si ñi leen jiitu. Kon xam nga kon jaahiliya aussi ak ñi nga xamante ne ñoo nekkoon si yeneen diine yi dañ daan oor waaye koor gi ñuy oor bokkul ak ñun oor bi ñuy oor. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaan oor Ashura njëkk dégg nga ñuy farataal koor waaye biñ ko farataalee si la wax ne moom dee léegi ku bëgg na nga oor ku bëggul itamin bu la neexee bul ko oor. Ibnu Abbas radiallahu anhu wax ne mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ak si madinatul munawara mu ne mu fekk fa yahudi ñuy oor fukkeelu fan ci muharram mu wax ne moo lan la lan moo xew lii lan la ñu ne ko bés bii de bés bu màgg la bés la boo xamante ne ci la yàlla muccaloon yonent yàlla Moussa ci firawna labal firawna muccal itamin bani israil ci seen noon ya dégg nga. Moussa nag dal di koy oor moom di ko sante suñ borom subhanahu wa taala tànn bés boobu muy bésu fukkeelu fan dégg nga ci weeru tam xarit di ko oor bim ñëwee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi laajee ñu ne ko looloo tax Moussa di ko oor mu ne ko ndee nañ koy oor ndaxte ñun ñoo gën a yeey Moussa dégg nga ci ñi nga xamante ne sax ñooy woote ne ñoom ñoo ko gëm dal di koy oor dégg nga digal nit ñi tamit ñu oor ko. Xadis boobu ñëpp d' accord nañ ne xadis bu wér la. xam nga li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax waa madinatul munawara ne leen bés bii lan la ñu ne ko bés bi Moussa moo ko doon oor bu santeeku yàlla lim ko musaloon si firawna ak ñim àndaloon dégg nga mu ne ñun ñoo gën a yeey si Moussa. xam ngeen ne julit bi njëkk ngëmam di wër foog mu gëm yàlla gëm yonent bi gëm itamit mboolem yonent yi nga xamante ni suñ borom subhanahu wa taala daf leen yónni woon ñu dalee ci suñ maam aadama ba ci mujjantalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon gis nga dégg nga gëm yonent yi bokk na ci charte ne nit ki dégg nga pour mu gëm a mun a mot foog mu gëm yonent yooyu ci boppam. looloo tax mu ne leen ñun ñoo leen gën a yeey si yonent yàlla Moussa kon na ñëpp oor bés boobu. am na beneen xadis boo xamante ne Abi Moussa al-Ash'ari moo ko solo moom tamit dégg nga jëlee ko si Ibnu Abbas mu wax ne mu ne yowmul ashura mooy bésu fukkeel ci fan ci muharram mu ne bés la boo xamante ne yahudi dañ ko daan màggal jàpp ko muy seen feet. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu xamee illa bi mu ne leen dee leen di oor bés boobu te ngeen fonk ko ñun ñoo gën a yeey yahudi si yonent yàlla Moussa dégg nga. Ibnu Abbas aussi wax na beneen xadis mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne moom Ibnu Abbas dafa wax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ooree dégg nga Ashura mu digle ñu oor ko dañ ko wax ne ko ey yow yonent yàlla yow xanaa xamuloo bés bi ci boppam yahudi dañ ko doon oor ak yéeféer yi mu ne leen bu soobee yàlla de oor nañ fukkeelu fan bi te année bii di ñëw insha allah dégg nga bu soobee yàlla dinañ oor juróom ñeenteel bi dégg njëkk nag année boobu di del si si la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di génn àdduna. kon moo tax bu fekkee dañuy topp sunnaam rek bu ñu neexee mun nañ oor juróom ñeenteel bi ak itamin fukkeel bi wala fukk ak benneel bi dinañ ko gis. moo tax Ashura oor ko ñetti grade na mooy bu la neexee nga oor soit 9e jour bi ak 10e jour bi wala nga oor 10e jour bi ak 11e jour bi wala nga oor 9e 10e ak 11e mooy nga oor juróom-ñeenteeli fan bi ak fukkeelu fan bi ak fukkeelu benn bi waaye su la neexee itamit nga oor juróom-ñeenteel bi ak fukkeel bi su la neexee itamit nga oor fukkeel bi ak lan ak fukk ak benneel bi. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
dégg nga. Am na sax si beneen xadis moom riwaaya bi mu wax daf ne yonent bi daf leen wax ne leen bu soobee yàlla su fekkente ne diwen fekk na ma fi de insha allah dinaa oor juróom-ñeenteel bi te dinaa oor fukkeel bi, waaye njëkk mu dégg nga bés boobu di del siwaat si la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn àdduna. Gis nga ko. Am na nag uute yu bari ci yeneen mazaay bi comme ahlu chia ak ñeneen, mais ñooñu ñun bokk ñoo ñoom, waaye ay julli lañu tamit. Ñoom yooyu yëpp dañ koo jàpp ne ay mbir la yoo xamante ne warul, ndaxte ay jafe-jafe la si njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon, kon loolu warul nekk feet. Waaye mbir yooyu xew dégg nga ñu ngi ñëw après bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def yëpp, loolu dafa ñëw coïncide waat ak li nga xamante ne moom mooy taasuwa ak ashura. Kon nag loolu warul mun a dindi li nga xamante ne dégg nga moom lañ si doon def lu baax. Te boo seetloo lépp luñ ci def itamit nekkul dara lu dul ay mbir yoo xamante ne ay jaamu yàlla lay doon, ay julli ak i ñaan dégg nga, ak i toroxlu ak itamit ubbee at bu bees bi si ay mbir yoo xamante ne boo ko seetloo ay ñaan danaa ko jàng si kanam. Yëpp la muy jëriñ mooy ñaan yàlla musal ñu si ay musiba ak bala, sàmm ñu, sàmm suñu njaboot yi, gardeel ñu suñu pas-pas, aar ñu, ubbil ñu itamit at bu bees bi, defal ñu ko atu naataange ak xéewal. Am na nag ci taasuwa ak ashura ay mbir yu bari yuñ ci def, bokk na si ay julli ñuy def, bokk na si ay ñaan yu ñuy def, bokk na itamit ay joxe ñam, bokk na ci ay ziyaarawante, ay yakkale. Am na si lenn loo xamante ne ay aada la, am na si loo xamante ne moom diine la. Li si nekk aada nag mooy comme mbiru taaju bon bi, nit ñi sol ay yëre góor ak jigéen ay mbir yooyu moom ay mbiru xale la yoo xamante ne l'islam moom xamu ko. Buñ koy def itamit war nañ koo def ba nga xamante ne daal dina tënku dégg nga, bu mu nekk lu exagéré lu ëpp loo xamante ne mun na puus xale yi ci niru niru góor yu niru niru jigéen wala jigéen yu niru niru lu góor. Ak itamit ñeen ñu di dem di dajji kër jàmbur yi di jër la fa nekk si ay bagaas naan bés boobu loo def dagar naag ak yooyu yëpp, yooyu moom ca dëgg-dëgg dégg nga loolu moom l'islam xamu ko. Ak itamit di sàcc yi fi jàmbur yi di ubbi kër jàmbur yi dégg nga, kër góor dugg lu la neex loo fa fekk jël dem loolu moom l'islam xamu ko. Góor ñi tamit niru niru lu góor, jigéen yi niru niru lu jigéen, loolu moom ay aada africain yi la, loolu moom bokkul si diine waaw. Waaye nag kanta dégg nga mbirum lekk yi nga xamante ne moom lañ siy defit, loolu moom wax nañ sax ne xadis bi ñu wax xadis bi warul dëgërul, taxu koo dëgër. Waaye tamit naam xadis la, ndaxte Jabir ibnu Abdullah radiallahu anhu moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne képp koo xamante ne mu ne berndeel nga sa njaboot ci bésu fukkeel bi, c' est à dire mooy ci guddi ci bésu juróom-ñeenteel bi bërsët di fukkeel. Xam nga l'islam li ëpp si diine yi bu koy def wala jaamu yi bu koy def guddi la koy considéré, te bu ko considéré guddi day mel ni dugg na ci beneen bés bi. Jabir ibnu Abdullah ci xadis bi nga xamante ne wax nañ ne mun na am sax du xadis bu dëgër trop, waaye wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xamante ne daal berndeel nga sa njaboot dégg nga si ñam yu neex ak yu baax, jox leen ñu lekk ba suur, bégal leen dégg nga ci bésu ashura, mu ne yàlla incha allah dina neexal sa année yépp, dina la itamit berndeel si année bi yëpp, dina la defal lu baax si année bi yëpp. Xadis bu Bayhaqi solo na ko ci téeréem bi nga xamante ne Shu'ab lañ koy tuddee. Ibnu Abdul Barr itamit dégg nga solo na xadis boobu, solo na ko. Waaye bu fekkente ne sax loolu yëpp ñëwul si xadis, ku nekk xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ana xayrukum li anni xayrukum min ahli, man maa leen gën ndaxte man maa leen gën ci sama njaboot, c' est à dire ni mu doon traité, ni mu doon jëflante ak njabootam nee na loolu la ñu gënee. Ku nekk ki gën si yéen mooy ki nga xamante ne moo gën si njabootam, te njaboot moom ni ñu siy gënee rek mooy teg leen siraatu mustaqim, yar leen ci jaamu yàlla, jàngal leen seen diine, waaye tamit oddu leen, aar leen, kiir leen itamit, te jox leen ñu lekk. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga ne bés boobu bés la boo xamante ne dañuy bugg ku nekk lum néew néew ci at bi nga suural sa njaboot kontaanal leen, kon loolu dara nekku si. Ndaxte bu nekkul woon taasuwa a ashura sax loolu luñ sopp la si bés bu nekk, rawatina ci bés boobu. Waaye nag kanta ñu ne nag par la force moom cere la ñuy lekk, loolu moom binduñ ko fenn ci sunna. Lépp lu nit mën a feetoo ci guddi googu rek ak lu mënti nekk ak bépp façon lekk bu mënti nekk rek amul problème. Li si gën a am solo rek mooy ne nekk na nga feetal sa njaboot.
ndaxte Sénégal xëy na cere lañ xam parce que aada la si ñoom moo fa gën a siiw ci loolu. Waaye boo demoon si yeneen dëkk yi tamit ñoom leneen la ñuy def xamuñ cere. Kon gis nga dégg nga boo fa defee loolu itamit amul benn problème. Kon képp koo xamante ne daal mun ngaa lan mun nga suural sa njaboot mun nga leen bégal itamit ci bés boobu bégal leen wàññiwu si dara waaw. Ci itamit Ashura Tasua mooy si juróom-ñeenteeli fan bi itamit sopp nañ si yii nii bëgg nañ par exemple nit ki par exemple mu naafila si mooy mu julli si julli yu bëri dégg nga bëgg nañ si itamit mu wird si wird yu bëri. Su fekkente ne mun na def par exemple fatiha benn yoon def fukki lixlaas ak juróom tëjee ko salaatu ala nabi loolu tamit dara nekk si lu ñu sopp la mooy pour ñi nga xamante ne amuñ jot. Ñi nga xamante ne am nañ jot moom bëgg nañ ginnaaw seeni naafila ak seen julli mooy si bésu juróom bés bi ñuy tam xaret sopp nañ itamit ku si mun a def fatiha benn yoon astaghfirullah téeméer ak junne ixlaas mooy junne dégg nga qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad ba mu jeex nga tëjee ko salaatu ala nabi def ko àddu yonent bi salaai sallam ñaan sa soxla yàlla barkeel sa at mu bees aar sa njaboot sàmm la loolu itamit bëgg nañ ku ko ci def. Loolu mooy si bésu lan si bésu juróom-ñeenteel bi mooy guddi gi nga xamante ne ci la ñuy tam xaret. Buñ tam xaretee ba bërsët nag mag ñi am na ñaan yoo xamante ne daan nañ ko daan ñaan dégg nga subateel buñ xëyee suñ demee ba nga xamante ne naafila dagan na parce que am na moment boo xamante ne dañu sipku fi naafila mooy fi jant bi di yëkkate ko. Waaye bu demee ba nga xamante ne jant bi yëkkate ko na ba naafila dagan sopp nañ itamit foofu nit ñi julli fa ñaan dégg nga ginnaaw fekk na jour boobu xam nga mooy jour bi nga xamante ne moom lañu war a oor. Wax naa leen ne booy oor soit da ngay oor juróom-ñeenteelu fan bi wala fukkeelu fan bi mun nga oor itamit fukkeelu fan ak benn bi. Waaye li wérte wóor moom mooy fukkeeli fan bi moom ñëpp d' accord nañ ni yonente bi salaai sallam ooroon na ko te digle woon nañu oor ko. Juróom-ñeenteel bi dafa waxoon ne su ma fi fekkaate dinaa ko oor mais malheureusement far fekk yonente bi salaai sallam génn àdduna ooru ko. Kon nag gis nga mun nga oor juróom-ñeenteel bi fukkeel bi ak fukkeel beeg benn. Léegi nag si bésu fukkeel boobu mooy buñ tam xarite ba bërsët subateel mag ñi daan nañ daan baaxoo di julli di ñaan yàlla pour tertu at mu bees mi ñaan itamit yàlla def si jàmm sàmmuñu sàmm njaboot gi barkeel yëngatu yëpp daan nañ daan julli ñeenti rakka. Ñeenti rakka yooyu loo si mun a jàng baax na dégg nga non loo si mun bu fekkee munoo li ñuy wax baax na. Su fekkente ne itam mun nga ko nga jàng si rakka bu nekk fatiha benn yoon après nga jàng qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad fukki yoon ak juróom nga def ko ba muy ñeenti yoon ñeent yoo xamante ne da ngay julli ñaar sëlmal julliwaat yeneen ñaar sëlmal. Kon rakka bu nekk da ngay def fatiha benn yoon fukki lixlaas ak juróom defaat beneen rakka fatiha ak fukki lixlaas ak juróom sëlmal defaat fatiha benn yoon fukki lixlaas ak juróom defaat fatiha benn yoon fukki lixlaas ak juróom nga sëlmal. Boo sëlmalee itamit sopp nañ lii may wax si nii soo ko munee def dégg nga ci lim nga def ko. Bi ci njëkk mooy nga def hasbunallahu wa ni'mal wakilu ni'mal mawla wa ni'mal nasiru. Ma répété waat ko hasbunallahu wa ni'mal wakilu ni'mal mawla wa ni'mal nasiru. Soo ko munee def juróom ñaar fukki yoon nga def ko boobu itamit sopp nañ ñu def ko ginnaaw julli googu ma wax nga def ko yaag sa njaboot ngeen répété ko. Soo paree si loolu sopp nañ itamit nga jàng lii may wax nii soo ko munee mooy subhanallahi mil al misani wa muntaha al ilmi wa mablag al rida wa zinat al arshi la malja'a wala manja'a min allahi illa ilayhi subhanallahi adad ash-shaf'i wal watri wa adad kalimatillahi tammati kulliha as'aluka as-salamata bi rahmatika ya arhamar rahimina wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azimi wa huwa hasbi
ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير وصلى الله على سيدنا محمد خير خلقه وعلى آله وصحبه أجمعين لي مومو جوخ موي نيان بي تامن سو فكنتني مون غوكو جانغ جوروم نيار يون غا جانغ كو جوروم نيار يون واو كون دال غيناو بو جولي دي غا نينتي راكا بو سي نيك فاتحه اك فوكي الاخلاص اك جوروم بو سلمالي غا توك ياك سي نجابور ngay wax li ñukoy répété moy hasbunallahu wa ni'mal wakeel ni'mal mawla wa ni'mal nasir juroom ñaar fukki yoon ak tamin subhanallahi mil al mizan moy li mu mujj ñaan noon bam jeex nga def ko juroom ñaar yoon après nga julli ci yoonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di tej bu boba nga ñaan yalla defal la atum jamm atum natang xewal yalla musal ñu sammu njaboot gi barkel yi nga tepp ba fepp fuñ bëgg ag ñu ag fa yalla musal ñu de nga def ñu ay deug deug julit def ñu itam ñu roy sunna yonnati bi sallallahu alaihi wasallam ñaan bi boko setlu lu am solo la ndaxte ñu muy firi moy ne ma ngi sabbal suñu borom subhanahu wa ta'ala de nga sabbal bo xamantene fess na de nga lepp lo xamantene balance la ci aduna sabbal bo xamantene mat na day way xam xam yep de nga fep fu xam xam yem dal mom li ma kay sante fa la yem de nga aki tamit ngeurmande fep fu num reey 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 ci bopam sante bi mu koy sante dépasser nul arche bi tamit poayam lu muy di sis ak lu muy reey reey sante gi mu koy sante diko sabali tamit de nga di sene non ma ngi lay wax yow suñu borom ne dal amul ben wéru way amul ben muccu way ludul ci yow la nek ma ngi lay sabalat benen yoon ci nombre yi nga xamanteni dañu impair ak nombre yi nga xamantene dañoo père ak nombre yi nga xamantene limu yi nga xamantene suñu borom subhanahu wa ta'ala bat yim utiliser bindisi yep ci bopam ma ngi lay sante sante bu yem non mbolé sen ma ngi lay ñaan yow suñu borom subhanahu wa ta'ala yal na nga ñu muccal ci sa yermande yow mi nga xamantene yaay borom yermande ma ngi lay wax itam yow yalla ne la amul pexé amul katan ludul rek dafa nek ci yow yow mi nga xamantene ya mag te tedd yow dal yaay ki ñuy aar yow yaay suñu sukkandeku kay yow itamin ci yow lañu wéru yow ki nga xamanteni yaay gën ji wéraay yaay gën ci ndëgër laay yow ki nga xamanteni yaay gën ci borom yaay gën ci dimbal ñu ngi julli ci sa yonent bi sallallahu alaihi wasallam mi gën ci mbinde fi yépp ak sahaba mi ak andondoro mi ak ñi nga xamanteni ay njabootal lañ mbolé seen gis nga ñaan bobu amna solo trop boko waxe ba paré ñaan nga muslaay kagn nga suñu borom subhanahu wa ta'ala wéru nga ci mom iru nga ci mom aru nga ci mom boko defé nak bu paré nga ñaan yalla may la atum jamm musal la sam la ñi nga ñaan tamit yenen at yu bari ñew musam la sa njabot yi tamit musal la ci mbollem de nga musiba ak balaay nek ci aduna bi yépp kon ashura dal mu ngi non ci jangale mag ñi ak ci li ñew ci lenn ci téré sunna yi de nga dal nonu moy li nga xamanteni buñ ko defé rek inshallah dinañ deppo ak sunna yonnati bi sallallahu alayhi wasallam moy or tasu'a ak ashura moy 9e ak 10e bi wala ñu or 10e ak 11e jour bi wala ñu or 9e 10e ak 11e goudi bi nga xamanteni moy jitu tamit comme li ma wax de nga suñ mune def fatiha ben yoon fukki l'ikhlas ak juroom buñ amul temps bu fekkenteni am nañ temps ñu def fatiha astaghfirullah 100 fois 1000 istighfar moy junne non 1000 qul wallahu ahad junne qul wallahu ahad suñ xeyi tamit fekk ñu ngi or de nga ashura wala buñ orul ñu julli ñenti rakka rakka bu nek fatiha ben yoon fukki l'ikhlas ak juroom hasbunallahu wa ni'mal wakeel juroom ñaar fukki yoon subhanallahi mil al mizan de nga juroom ñaar yoon suñ pare ñu tej dal di ñaan suñu soxla ñu moytu nak de nga di def yeen yi nga xamanteni diine mom da kay bañ comme busu fet la ci julli di dugg kër jambri lo fa fekk jël de nga di sonal nit ñi di def tapage nocturne moy tankal nit ñi di leen baña nelaw lo yoy yeb mu ñu ko moytu de nga ci tamit di nuru nuru lu goor wala jigen yi di nuru nuru lu jigen te ñu jublu ci ay mbir yo xamanteni nak daf leen di charge lo moy daf leen di ray lo yoy yeb war nañ ko moytu itamin lepp lo xamantene dal julli la ak ñaan ñu gën ko privilégier sopp nañ ci ñu ziaré wante itamin
su fekkente ne am na ay jirim ñu bégal leen, borom xam-xam yi tamit ñu ziare leen. Dégg nga, suñ amee lekk yoo xamante ne mun nañ ko yàkkalante itam mooy saraxe, ñu sarax sàkkukati xam-xam yi ak jàngalekat yi ak itamit néew ju doole yi nga xamante ne ñu ngi dëkk ak ñoom, te mënuñu tamit ñu fexe ba àggale ay lekk si ñoom ba bés boobu duñu tumuranke. Yii daal mooy yi nga xamante ne moom lañu war a def si Ashura. Ñu ngi ñaan yàlla may ñu tamxaratu jàmm, ñu fekkee ko ay at yu bari, yàlla bu mu nekk suñu mujjantal tamxarat lépp luñ ci def. Yàlla na ko yonente bi salaai sallam ak suñ borom subhanahu wa taala gis ko, te ñu am ngërmande si ñun, te ñu dëppale ñoo sunna yonente bi salaai sallam ak turaasu mag ñi. Dégg nga, ñu wax ñëpp déwénati baal leen ñu ak baal nañ leen kulla aamin wa antum bi xéer. Lépp lu si jub suñ borom subhanahu wa taala, lu si dëng si ñun la. In uridu illa lislaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Ñu ngi leen di jox rendez-vous incha allah beneen dimanche. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.